seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. ak gunge koor mu ne ndax loolu sax na ci sunna ak bu fekkee sax na nuñ koy def. sax na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ramadaan masaana jub day bégal saxaaba yi di leen soññ ci ne weer waa ngi ñëw waajal leen ko weeru yiw la weeru ngëneel la loolu mën nañ ko tudde waajal ak it di woor saabaan di woor léppam mbaa mu ci woor lu bari mas nañ koo laaj ne ko li ngay woor ci saabaan gisuñu la nga di ko woor ci yeneen weer wax nañu ne soxna Aysa moo nekk loolu ne amul wenn weer woo xam ne yonent ay salaam li mu doon woor ci saabaan dana ko woor ci weneen weer kooru nafila saabaan laan woor lu bari mbaa mu woor lépp jokkale ko ak ramadaan waxoon na sax illa ja nee na ci la ñuy yëkkati jëf yi di ko yóbbu ci yàlla ci weeru saabaan ma bëgg bu ñuy yóbbu samay jëf fekk ma woon waaye mën nañ caa dégg ne waajale ko ramadaan ci la bokk gummi ko it sax na ne ku woor ramadaan ba mu jeex nga toftal ci juróom benn fan ci weeru shawaal mel nga ne ku woor jamono jël ku ko saxal kon loolu gunge la tudd ramadaan jeex na ñu wori nga daal di jël juróom benn fan ci weeru shawaal loolu bu tudd ci arab yi gunge it ci wolof bu mu ko tudd bi mën a nekk moo ne kon weer yi jeex na waaye nag toftal nga ci geneen jaamu yàlla doo ko bàyyi mu dem loolu sax na ci sunnat yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ndax jigéen sañ naa jëfandikoo ay doom yu koy teree gis baax ci biir weeru koor yi. bu ci lor nekkut dagan na waaye nag gënu bu saxee ci wér-gu-yaram docteur yi xam ne loolu ku ko def du la wàññi dara xëy na moom bëgg a woorandoo ak nit ñi moo ko dàqal suba sax nga ko def waaye li gënoon daal jigéen ji xam ne ki koy woorloo moo koy dogloo maanaam jigéen ji woor bu yàgg mu gis baax xëy dog ci ndigal la nekk moo ki xëy woor ñoo yam fi ndax kii dañ ko digal ne ko wooral moom ñu digal ko ne ko dogal ku ci nekk yaa ngi ci jaamu yàlla boo def boo ko defee ngir loolu kon ñàkk a wooru jigéen ngir setu du ay du wàññeeku du doyal waaye ndigalu yàlla kon mën naa bàyyi boppam rek su yàlla dogalee mu set bu fay jotee mu fay ndax bari na ci borom xam-xam ni docteur yi ñuy wax ne loolu war a génn soo ko yeexalee ba génnut mën naa am jeexit boo jëfandikoo ay doom ba génnut mën naa dem ba bu jàllee mu teguwaat ci yoon jafe nit waaye nag bu demee ba leer ba moom du wàññi dara li ci borom xam-xam wax mooy mën sa ko def waaye nag bañ koo def daal mooy li gën nit ki bàyyee boppam yàlla lu yàlla dogal ci moom mu jëfandikoo ndigal la te xam ne fiabare dem ci moom ak ñàkk a wóoru jigéen ngir baax wala meret du ko wàññi dara waaye aw yiw la sax nag ndax xëttu ndigal dañ ko ne yow bu loor mu daal ni kon du ma woor kon jëfandikoo na ndigal loolu lañ ko sant. kii day laaj mu ne ndax ki woor dagan na muy lekk wala muy naan ba fekk ñu nodd. ba fekk ñu nodd moo leerul bu fekkee da cay jublu bu ñuy waaji nodd mu bàyyi ndax nodd moom bala ñu ko def waxtu day tànn waxtu bu xasee tànn moom fu lekkat yi yàq nga sa koor bu fekkee yaa ko tey da ngay fay kafaara moo tax li kilifa yi santaane fii nga xam ne dañuy wut ay minit nga jàpp jot na ab diir nodd door a jot loolu ma ta bàyyi xel waaye nag bu la leeroon ne moom di ngay nopp ci lekk gi waxtu wi jotagut lu ñu sësaloo lu ñu jege waaye waxtu wi jot moom suba dara nekk wala nga buux ab buux di ko waaye naan ñun la jàpp jot na nga yàbbi suba yi safar baax ba jiitu jeexal lañ def waaye nag ñu bàyyi xel ne buñ naan allahu akbar bu ñor du fekk na waxtu wi tàbb na foofu nag ku fi lekk maa nga naan ci lekk nga ci ba cëggu ramadan bu fekkee yaa ko tey fay ak kafaar yëpp dalay war jërëjëf sëriñ bi kii dee laaj mu ne lan mooy ngëneelu laylatul qadri. laylatul qadri de ngëneel yu bare bari la am genn guddi la goo xam ne borom bi nee na moo gën junniy weer nag juróom-ñett fukki at ak nangam nga xam ne kon guddi googu boo ci jaamu yàlla bañ nangul la ko
da ngay am tuyaaba yi ku jaamu yàlla lu ëpp juróom-ñett fukki at loolu rek nga dem doy na ci la alquran wàcc doon ak njub ñeel ñëpp yonent ay islam noonu na ramadan ñëw na daal di wax ne daa ñëwoon weer a ngi nii woo xam ne day dikkal na leen ak guddee nit yi boo xam ne moo gën junni weer képp kuñ ko xañ nañ la yu wépp daa ne dee su ko xañ nag lu dul ku xañ ku yàlla nattu bañ xañ rek mooy perte xéewal gi nekk ci guddi gi lay du xañ kon ku ne war nay góorgóorlu di ko nag ci bis yi ñu ko jiñ tax ma jot malaaka yi dañ ci wàcc te malaaka yi dañuy wax ne aw yiw rek la ñuy àndaale ak barke te dañuy wàcc ci guddi googu di indi yiw di indi barke di indi yërmande guddi jàmm la salaamun hiya hattaa matla'il fajr ndax yàlla da ci musal lu bari ci mbugal di ci musal lu bari ci sawara ndax topp yàlla ñu ci def bokk na ci it liy tegtale darajaam yàlla wàcceel na ko aw saar tudd ko suuratul qadr loolu lenn la ci ngënee li guddi googu nga xam ne ku dajee ak moom jaamu yàlla moom kiilu na moo taxoo rek yi islam santaane di ko dakk bokk na ci dàq ko dundal fukki fan yu mujj ci ramadan yaatikaaf boobu nga xam ne waxoon nañ ko sànq yonent alayhi salaam mosu ko bàyyi sëriñ mag bi noonu bokk na ci li tax ñu doon ko def dàq laylatul qadr kon yiwu bari yi ci nekk moo tax yëpp ñu di ko dàq kon moo tax am bàyyi xel la ñu de ko dàq ci guddi yi ñu ko jiñ yëpp bañ a fonk genn yem ci bàyyi ji def ndigal li mooy dàq ko ci yëpp. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy ngëneeli laylatul qadr lan mooy ngëneelu weeru koor ngëneelu weeru koor. weeru koor it bari nañ ngëneel loolu ñu wax léegi ci la bokk mooy laylatul qadr ci la nekk loolu mooy li gën a dëgër ci waxi borom xam-xam yi doon ci am ñu wax leneen waaye li gën a dëgër ci sax mooy ne laylatul qadr mi ngi ci biir ramadan weer la woo xam ne yonent bi nee na alayhi salaam bu ñëwee dañuy ubbi bunti aljanna yëpp tëj bunti sawara yi waxin la ci ne daf ci luy tax a dem aljanna yomb waaye saytaane mi doon gàllankoor nit ñi dañ koy génn tëj saytaan tëj sawara kon day mel ne saytaane duut am doole ci yàqal nit bu ramadan dikkee dañ koy jéng ngir gàllankoor gi mu doon gàllankoor jullit ñi dootu ko man loolu ngëneelam la kon fase la boo xam ne bu dikkee ku ne war na cee góorgóorlu ngir am ko weer la woo xam ne it yàlla du ci gàntu ñaanu jàmm aji woor ji suy ñaan yàlla koy nangu rawatina buy dog moo tax waxtu woowu lu mu xat-xat julli bi dafay ñaan ay soxlaam loolu fi ñaan rek yàlla dana ko nangu insha allahu taala ramadan it mbégte lay jural jullit bi suy dog bépp bu yomal xaamee ba muy dajeeg borom mu di ko fay yoolu kooram mu bëgg meneen dëkk weer la woo xam ne dañ ci far ay bakkaar ndax yonent bi nee na ku woor ramadan ngir gëm yàlla ak bëgg sàkku tuyaaba yàlla jéggal la say bakkaar umra ci dañuy wax ne umra ci weeru koor doole aj la boo umra ji woon ci ramadan am nga tuyaaba ko aj nag nga xam ne kon weer la ko jox ci doole boo umra ci yeneen weer umra rek lay doon waaye bu dee ci biir ramadan da ngay am yoolu ak aj màkk gu ma sëkk daa bari loolu ay jaamu yàlla ay julli naa fi la guddi yi tarawee ginnaaw buñ jullee gee ak yu mel noonu bi ci def it sunna si i'tikaaf dañ koo fonk lool ci biir ramadan rawatina ci fukki fan yu mujj yi dañuy wax ne jàng ci alxuraan it mu ëpp doole jàng ko ci wudul woom bari loo ci sarax it mu ëpp doole am na xadis bi wax ne sarax bi gën ci sarax yi mooy nga sarax ci biir ramadan kon def ci lu baax mu ëpp ton mu ëpp yiw mu ëpp njariñ loolu bokk na ci ay ngëneelam barki bare ci nekk it yàlla da ci jéggal jàmm bi njërëm di ci goreel sawar boo xam ne ci ramadan yàlla da ci ay otaqaat gis bu set day goreel lim bu bare bari ci ay jurit mu goreel leen ci sawara bu nee ba ci mujj ga rek woorkat yëpp mu jéggal leen loolu ci yiw yi ramadan la bokk na ci aw yow it muurum koor mi ngi ciy génne nga xam day laabal aji woor ji di dimbale néew ji doole yi yooyu yëpp lenn la ci yiw yu bare bari yoo xam ne
mi ngi ci biir woor weeru koor. waaw jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa wàccu ci biir weeru koor ci bëccëgu weeru koor la. wàccu de bu fekkee ne teyu ko xelama tey mu wàccu te wën naatu ci dara koor ga baax na. bu fekkee ne moo luuju daf lu ko tax a wàccu koor ga yàqu na. bu fekkee ne luuju wut waaye am xelama tey waaye bi wàccoo ba noppi am na lu ñëw ba ci gémmiñam delluwaat ba tey koor ga yàqu kon lii tax wàcc. mu ne lan mooy àtteeb jigéen joo xam ne dafa gis baax ci bëccëgu weeru koor te yëgu ko woon ba jant bi faf muy laaj ba xam luy àtteem. moo ne bis booba moom ak kooram baaxut. bis booba kooram baaxut bu ko yëgoon fa mu ko yëgee day dagg koor ga ndax daa bokk ci sart ak sixa wal wujub sart yi tax koor war nit bu ko defee mu wér ñàkk mu set ci xayib ak nifaas comme gis bu mu yor baax bu mu yor meret waaye bu yoree meret mbaa mu yor baax woor waru ko bu wooree it koor gu baaxut kon bis boobu mu jàppoon ne woor na ko day jàpp ne baaxut su weeru jeexee mu fay gis. kii tamit day laaj mu ne ndax dagan na ci koo xam ne day yëngatu ci wàllu football mu bañ a woor ngir ne su wooree du ko mën a booleeg loolu muy def muy football bi. football def ko métier dëgër loolu mooy li wér ci waxi borom xam-xam rawatina bu fekkee ne ab xaalis bi koy jëriñ moo xam yow mi koy def yaa koy joxe wala ñeneen a ko joxe dañoo wax ne yu lislaam maye xaalis am foy yu lislaam maye ñu ñuy joxe xaalis football bokku ci bëre bokku ci foy yooyu ñu jëfandikoo bal yépp benn bokku ci kursu ak njam yooyu lañ maye ndax luy dëgëral nit ki ci jihaad yooyu lañ maye di ci fo di ci joxe neexal ngir tàggati nit kon football buñ ci jubloo lay tàggat yaram buñ ci jubloo tàggat yaram képp ay gone yu koy def xaalis bi leen xëy nekku ci doxut seen diggante farata jaxasoo wutul lu xaraam su boobaa day dugg ci dund fo buñ ko dëkkee wut dagan waaye daf ko métti ci boppam daganut kon liggéey bi nga xam ne sax liggéey bu dagan la daganut nit ki di ba dokk ngir liggéey rawatina kon bu dee liggéey boo xam ne waru su ko def métier kon benn jullit war a wax ne day fo te mënta boole po mi ak woor kon na bàyyi koor gi ci foy loolu ku ne xam ne jubut ku ne xam ne jubut donte dañuy wax ne football doon fo waaye amul benn njariñ bu muy jural aw xeet ay nit da ciy jaar di dajale xaalis di dund ci kaw yi waaye ab liggéey day doon loo xam ne boo nappee jeexit da cay juddoo jariñ ñi lii nag luy déggal ci koy def la wala ku koy seetaan mu neex ci moom waaye amul benn njariñ amul leneen lu muy dikkal xel yi kon ñi koy profité di jënti xaalis sentiment yi ci nit ñi am bëgg ko ba tax ñu leen laaj xaalis di ko dajale loolu du liggéey kon loolu wër nekk métier jullit kon kenn lu wër ko daggu kooram ngir lu mel noonu même bu ñu waxee ne dañuy tukki kon sañ nañoo dog koor ngir tukki bi tax nit sañ a dog kooram mooy tukki bu dagan te tukki ngir foo mu dëganu wallahu taala alam. kii day laaj mu ne moom dañ koo tere koor waaye yëg na ne moom mën naa woor muy laaj ba xam luy àtteem ndax kon dina sañ a woor wala déet. tere ak digle sunu borom moo koy def jaare ci sharia kan moo ko tere koor bu dee koor farata la moom mën a woor kenn amul sañ-sañu tere ko yéen alayhi salaam noonu na la taata li maxluqin fi maasiyatillah sëriñ bi jàngale na ko ca ci mbindam ci aljawhar nafis kenn du topp nit kenn du topp mbindeef ci loo xam ne mooy yàlla war a woor mën a woor te wóoroo mooy yàlla la kon deesu ci déglu ndigalul keneen su fekkee nag du kooru farata kilifa sañ naa tere njabootam woor ndax xam na lu tax ci yar buntub yaree mën naa am lu tax mu def bul woor waaye bu dee kooru farata la moom yàlla mi ko gàll ci saw loos moom rek moo la mën a wax ci sharia lu tax
mu wàcc la ginnaaw moom mën naa woor amul benn ngànt te woor war na bu fekkee war na bu dee gone nag gone moom woor waru ko gone gu baale ko woor waru ko te ci mazhabu Maalik dañuy wax ne wari su ko digal woor saxit nag su bëggee woor daal mën nañ ko bàyyi muy woor di ko xemmem loo waaye nag kenn du ko ci digal bokkute julli mi nga xam ne dañ naan la boo amee juróom-ñaari at nañ ko digal julli boo amee fukki at maanaam bu duggee ci juróom-ñaari at nañ ko digal julli bu duggee ci fukki atam nañ ko bàccal ngir mu julli dañoo bëgg mu tàmm ko koor nag dees ko tàmm te gone ñàkk lekk ñàkk naan lu toll noonu baaxul ci wér yaram moo tax dañuy wax ne deesu warul leen te deesu leen ko digal waaye bu dee mag moo xam ne moom mën naa woo benn ngant ñëw ci moom kenn waru koo tere woo ba mu di ko bàyyi. xëy na tamit da cee jublu bu fekkee ne médecin moo ko ci teree mu woor te moom yëpp ci yaram ni mën naa woor loolu yaakaar naa mën naa loolu. bu dee docteur a ko tere nag moom docteur boo xam ne jullit la xam na xiima xam na woor lu muy teg ci diine moom bu la seetee ba la wóor rek wóoru tax nga jàpp ne yow mën ngaa woor ndax ñàkk a xam sa bopp moo tax nga dem ci moom di ko laaj sa mbir wér-gu-yaram kooku it nag da nga ko wóolu wóolu doy loo ko bu la nee moom sa wér-gu-yaram mayu la nga woor jàppal ne woor darul ci yow kooku benn ne muy wéradi guy wér saa yu wéree nga fay bu dee wéradi goo xam ne nag amuñ ci yaakaar du wér te mënta ànd ak koor da lay wàcc ku mel noonu la ñuy wax ne topp nañ ci moom bis bu set mu lele mu wut 625 grammes ceeb joxe ko su nit ñi woor moom mag mu dem ba mënut a woor ñu bokkaate boobu loolu mu wax dara dal mag moo xam ne xam nga ni mënut a woor waaye bëggum diineem mayu ko nit ñi xëy woor mënul woor waaye ñooñu yëpp dañu xam ne yàlla mi leen tegoon ñu mën a woor ba mu yàgg mu teggil leen sant yàlla war a doon sant yàlla la war a doon bu ko defee nag joxe ñam googu mu xëy di ko joxe waaye nag toggoo loo xam ne yàlla sëkk kenn loolu nag du diine jar na bàyyi xel baax na. day noyyi xeetu peinture ci bëccëgu weeru koor bi. xet noyyi ku yàq koor donte nag bu dee peinture yi am na ci yoo xam ne baaxul ci wér gërëm moom moo tax moytu la waaye nag moo xeeti xet yi ci def yëpp xet kese moom du yàq koor lu mel ne saxaar nag la ñuy wax bu duggee nit waaye xet moom du yàq koor kon noyyi ko baaxut moom kon bu koy bàyyi ko ngir ne da yàq kooram waaye dafa war a bàyyi ngir ne baaxut ci wér gërëm yi ak daanaka ay pënd ak kuy liggéey lu mel ne ci loo xam ne pënd la maçon buy jëfandikoo ciment poussière boobu dañ ko koy jéggal kon kii liggéey ci peinture xet googu même bu doon lu yàq dañ ko koy jéggal ndax moo liggéey bi ñu ànd yi ñuy traité mooy yi nga xam ne bu duggee ci nit day taxawaayu ñam lu mel ne saxaar soo xam day jóge ci biir sin wala jigéen ñi toog war dañ ko moytu moom saxaaru cigarette noonu ak cuuraay yi nga xam ne dañ ci taal cuuraay muy saxaar yooyu bu la duggee boo ko jubloo noyyi ba mu dugg la da yàq si ko boo ko jubloo yàlla dogaloon nag mu gaar sarax la si jubloo ko moom jégal la ñëw waaye nga jublu tiim tiim li ngir saxaar si dugg la wala nit ki tux cigarette wala ci tiim àndub cuuraay saxaar si di ko dugg ñooñu moom dañ yàq seen koor loolu lu ma tam ay xel la saxaros mat ak sëriñ mooy yi nga xam ne moom dañ koy jégal loolu moom doon fi yaa ko jublu du yàq koor ndax loolu tax mënta taxaw ay ñoom ci kii day laaj mu ne ndax koo xam ne du woor dagan na muy jiite julli naafila bu fekkee ne ñàkk a woor a ngir ngànt la mën naa nekk waaye ku war a woor amul benn ngànt wóorut kooku matut liman waaye bu dee nag ngànt la wala day xale xam nañ ci gone yoo xam ne dañuy wattu alxuraan gën ko wattu mag ñi mën nañ leen a tànn def leen ilimaan yu jiite tarawee di tari alxuraan ndax dañoo bëgg nit ñi dëgg na alxuraan naka noonu koo xam ni daa wéré bi waaye wattu na alxuraan waaye wéré bi mënut a woor kooku it mën naa jiite waaye ki nga xam ne moom ñàkk a wooram xëtt ndigal la xëtt kooku moom wari su ko jiital ci ak julli sax nag wari su ko cay jiital. mbokk mi day laaj mu ne ndax masiyu bu fekkee dafa génn ci nit mën naa yàq kooram. génne masiyu moo yàq koor nga xam ne yaa ko jublu di xalaat wala ngay laal wala ngay xool ba génne am na koo xam ne dafa jëf-jëf génn ci moom ngir ak wéréb lu mel ne xalaat la muy génn saa su ne wala xelam benn yoon la jékki-jékki rek xalaat loolu mu daal di génn boobaa nag jéggal nañ ko fa loolu yàq kooram
waaye bu sabab loolu koy génne moom day yàq kooram. mbokk mi tamit day laaj mu ne yan mbir mooy wane ne yow mi sa koor yàlla nangu na ko. yi ñuy xamee ne koor nangu na borom xam-xam yi tudd nañ ci yu bari bokk na ca bu ramadaan jeexee nga wéy ci lu baax li nga tàmmoon ci biir weer bi loolu màndargam yàlla nangu na waaye koo xam ne daan naasi la di jàng alxuraan ñu ne ko weer wi feeñ na rek mu sànni yëpp loolu li ñu tegtal mooy yow nanguñ sa koor kon bokk na ci màndarga yi ñu xamee ne nit ki nangu nañ kooram lu baax li mu tàmmoon ci ramadaan bi ramadaan jàllee mu wéyal ko bokk na ci ngay tiit di jàq naan mbaa yàlla nangu na sama def nit ki war na yëg ndax lu baax loo mën a def bul daal di doog rek ne yàlla nangu na ko woor naa am na yu bare bari koor gi am na ci bari kan moo la wax ne yàlla nangu na ko ndax amul ci biir loo def lu yàq lépp moo tax nit ki di tiit di ñaan yàlla di yaakaar mu nangul ko waaye di ragal ne boo demee nanguwuñ ko loolu màndargam nangu la ku yëg loolu rek nar nga njort ci nangu nañ ko am jeexee ci jaamu gi noonu dafet bu feeñee ci sa jikko masalan bi nga wooree ba koor gi jeex def na ci yow yërmande joo xam ne boo gisee rek ku xiif rek nga daal di jël dara jox foo dëggate fuy jàngal Alxuraan rek nga taxaw sa xel di bàyyi li ñu jàng nga xam ne daal li nga doon dund ci biir weer yi am na jeexit di mbàyyi ci yow tax na la gën a jub tax na la gën a bëgg lu baax tax na la gën a bañ lu bon loolu màndargam koor gu ñu nangu la boo ci gënee bëgg topp yàlla xëy na daawoo naafi la gërëma nan dëkkee nga tàmbu dem ci jumaa ji di naafi la mu jeex nga continuer guddi gu jot nga bëgg di naafi la loolu màndargam nangu koor la ak bañ mooy yàlla koor gi jeexee nga gën a bañ mooy yàlla luy nuru mooy yàlla naqare la nga di ko moytu saa su ne loolu it ci màndargam jaamu yàlla bu ñu nangu la ak it bañ a njëkk ak woru jàpp ne daal koor gi moom daal am naa ci tiyaaba loo xam ne moom bis bu ñu ko fayee rek li ma ci def daal keroog lu mu toll loolu naw jëf la maanaam nga xam ne da ngay jàpp ne da ngay xaw a yëg sax ak xeet sa digg sa borom loo def ci koor gi nga xeet ko di ñaan yàlla mu fekkaan la ba nga yokk loolu ku koy yëg na xam ne am na mandargam ne li mu doon jaamu ci koor gi nangu maanaam dafa lekk wala mu naan te tey ci mazhabu alimam Malik ku jiw bu dee amoo bàkkaar ndax nit ki lim def ngir njuum te dee du ci teg bàkkaar waaye nag fay bis dafay war fi ñu teg loolu mooy day wax ne borom bi moo wax ne ku ci teewe weer wi na ko woor fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu weer woowu nag bu ci amee bis boo xam ne ci bëccëg bi lekk nga kon wóoroo ko kon wóoroo weer dañuy wax it na nun ne am na xadis bu Abu Hurayra nekk li wax ne ku ci fàtte ba lekk na àggale yàllaa ko nandal yàllaa ko jox moo ko nandal ci mazhab Malik li ñu dégg xadis boobu mooy amul bàkkaar ca lam def la waaye daqut fay kon dañuy wax ne daqut fay ndax ci mazhab Malik dañuy wax ne zahirul Qur'an même xadis bu dee xadis bu wér te nekk xadisu ahad bu jógee ak zahirul Qur'an zahirul Alquran la ñuy jiital bu wutee ko amalu ahlil madina la ñuy jiital ndax dañuy jàpp ne loolu da ko nas moo tax ñoom dañuy wax ne ku juubu amoo bàkkaar bu dee kooru farata da ngay àggale waaye da nga fay bu dee kooru naafile nag da ngay àggale waaye doo fay ndax naafile ko moom kenn wóorloo ko yaa ko yéene woon rek ramadan nag borom bi dalaa wax ne la wooral weer wi nga am ci bis boo xam ne wóoroo ko ndax lekk nga ca li tudd xaqiqatu saw mooy fi fajar sànke ba jant bi soo lekk ko fi naanoo fi kon boo fi lekkee maa nga naan fi koor amatul te dañ laa woor la woon weer wi moo tax ñoom ñu wax ne daa war a àggale waaye day fay bis ndax liñ ko santoon defu ko loolu mooy mazhab imam Malik imaamu Lays moom la doon wax Rabia it moom la doon wax kon du Malik rek moo ko wax waaye am na ci yeneen i kàngam ci borom xam-xam yu njëkk yi yoo xam ne dégg ñu wu leen dégg xarit boobu